mbalit di lu doy waar mbalit di lu yéeme mbalit di loo xam ni fu mu nekk jàngoro dana fa yomb looloo waral mairie bu Darou Mouhty taxaw temm ngir jële fi bépp sën boo xam ni mi ngi ci biir Darou Mouhty waaye ginnaaw loolu itam monsieur le maire Madiop Bitèye xam ngeen ni defar na ñaari barab yoo xam ni ngir sotti mbalit rek moo ko waral képp koo xam am nga sa mbalit mën nga ko sotti foofu benn site bi nekk ci ginnaaw armeel yi benn site bi nekk ci booru jam parce que dafa am ay centre yu ñu créé Darou Mouhty yoo xam ne centre mbalit la am na 2 centres de transfert yu nekk ci biir Darou Mouhty benn bi mi ngi ci wetu armeel yi bi ci des mi ngi jam ci wetu école 4 diggante ma wet ak école 5 diggante mag F4 forage bu bees bi foofu ay centre la yoo nga xam ne dañ faa war a yóbbu ay mbalit ak benn centre bu mag boo xam ne moom lañ tuddee centre de décharge maîtrisé bi nekk ci yoonu diwaan léegi nag système boobu lan war a commencer pour xool nu ñuy gérer affaire mbalit bi ci biir dëkk bi moo tax tey travaux yi ngeen gis ñu suñ ginnaaw mairie bi lancé ko mooy travaux mise à zéro des dépôts sauvages maanaam sën bu nekk ci biir Darou Mouhty dañ koy dem gis ko su ko defee ñu fexe ba foofa mbalit dootu fa am ñu def ko à zéro. waaye itam mboolem site boo xam ne dem nañ fa koñ boobee ña fa nekk ñëpp jug nañ takku taxaw rafetlu liggéey bi nga xam ni monsieur le maire Madiop Bitèye bu Darou Mouhty def na ko waaye yamuñu ca dañu jël ay engagement xamal seen bopp ni bis ñi ki tey ñooy nekk seen gardien bopp ndax du nangu mukk di defar kenn di yàq. waaw jàppale leen ba xet gi jóg dañuy toog fee duñu noyyi wóor na sëñ Touba Mbacke bay lekk sax li ngay lekk da nga koy bëgg a wàccuwaat ndax yàlla ngi ñuy tibb di ko indi te jigéen ñi ñoom ñoo ko war a dindi ba pare te jigéen ñi ñoo koy def ndax góor moom jigéen mënut a wax ak moom ñun jigéen ñi leen mën a waxal ñun jigéen ñoo war a setal waaye buñu jëlee ñun ñu dëkk fi ba pare ñu indi ñu dëkk fi ñu dëkk pare fas yéene fee dëkk ba keroog ñuy dee ñuy indi ay saltement di ko fi dugal wax dëgg yàlla te ñuy yor sunu njaboot te noyyi lu xasaw day feebar nit ñu bëgg ñun ñu feebar ñu yóbbu ñu hôpital ñu ne lu leen rey ñu ne xet gu naqari loolu xam nga ne jékkul jaaduwul ñun jigéen dana war a góorgóor setal sunu dëkk ku ba ku ñu romb xam ne ñun ñi xëy nanu set nan te mooy sellal ndax weñ bu dalee ci saltement ñëw lekkaat lekk goo taaj mu dal ci googa lekk boo ko lekkee dana indil mettitu biir te boo fa jógee mën ngaa dee wóor na sëñ Touba Mbacke ñu bëgg nag ngi dimbale ñun jigéen ñu jéem a takk bàyyi kàmb yi ñot ndoxum jën yi di bàyyi medd yi ñu ciy def medd xëju fi ndoxum waasinteur jër ku waas fii laay toog sama bang baa nga ne ku waas robb ma fii may taxaw di wax su ko defee Xaadim Samb laay woo su ma ñëwee ma fekk Xaadim day dem ma woo Talla Kobar ni ko ñëwal waaye duñ ci mën dara doonoo wax a wax ba nduratuñu léegi nag ñu doon bëgg rek ñun ñu dimbale ñu ci ba affaire bi jóge fi ndax kat gaa ngi bëgg a rey. comme mbalit dafa nekk loo xamante ni baaxut microbe yi siy dajaloo baaxut ñun waa dëkk bi rawati ñun ñu dëkk ci koñ bi ñoo war a mobiliser wu jéem a jëf ay pexe yoo xamante ni képp ku jëlee ci ab saret teg ci ab gone gu ndaw jox ko mbalit ni ko demal tuural ma képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci koñ bi war nga taxaw nga bañ loolu ndax bu loraa nga amee balay lor kenn yow mi yor sa doom muy foo ci mbedd mi kooku lay njëkk lor kon ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi ñoo war a mobiliser wu bu jaree sax ñu def genre GIE wala association boo xamante ni dañuy xeex mbalit ci barabu Daaru Bayla diggante Daaru Bayla Tawfeex Xura ah boo tourné yaa ngi gis xalif général fii la këram nekk ah sëñ Bass Anta Niang këram mi ngi fii sëñ Moussa Absa këram mi ngi fii kër sëñ Modou Kra bu dul dara war nañ xool kilifa yooyu ñu rus leen di bañ di jëli mbalit ca biir dëkk ba ñëw di ko sànni seen gannaaw kër waaw man daal maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi ngeen dimbalenu ci mbalit mi képp ku amati mbalit ñi ngi créé benn espace boo xamante ni mi ngi fii ci àll bi foofu lañ koy yóbbu bu ko defee mbalit mi daan koy mën di trier fer bi ci nekk ñu koy génnee fumier bi ñu ciy boole ak këyit loolu lépp compost la dañ koy liggéey te ñun danoo jàng ci wàllu boobu moo tax daal ñu ngi lancé appel bépp jeune bépp soxna muy mag di xale ak ndaw nga ñëw jàppaleen ci projet bii jërëjëf wa salaam. suñu kàmb gi buñ ñu ko defaree lay ba mu baax nañ fas yéene mobiliser wu nun ci suñu bopp ànd ci koo xam ne fekk nga fi kuy tuur mbalit nee ko jógal fii bu fi tuur yóbbul sa mbalit su fekkee ne ni tëna la nga dem mairie ba nga wax ko. nun ñoo war a àndandoo takkatoo doon benn fas yéene liggéey kàmb gi rek te yàlla tax man Amy Niang de dinaa ci taxaw lu ma man xam naa xëykat laa gontukat laa waaye ku ma fekk dinaa ne la bu fi tuur sa mbalit te woo ma téye dinaa ñëw mairie wax ko fa kenn ku mel ni man it dañ koy ànd rek ndax nun Daaru Bayla nun buñ ko defaree nun lañ ko defaral suñ ko yàqee noo ko yàq suñ bopp. jafe-jafe kay xanaa xeex rek laa ci difut waaye leneen lu man di doon muy gone muy mag muy ndaw jàppante naa fi ba tey saa wet nag laa daan yor.
man mi tamit fii ma dëkk nii man ak taalakoor mi fii fi nekk xeex nañ fi guddi xeex bëccëg wax nañ lu ne si doomu aadama yi. ah su ma dikkee ne la da nga dugg ci biir boo dugg ci biir ma ne la da nga génn ba barki démb rek gone yi fi indi xar fii maa leen fi dàqe ñu door a dellu ne dañ koy sotti ji waaye man maa ko daan defar ñoom ñi ñëpp xam nañ ko maa ko daan defar di ko defar bu mënatuma koo defar ma bàyyi ko ba tey bu ma nee fii ku yor sa mbalit boo dikkee ma ne la boo mënta dugg ci biir jàllal. nit ñi dañuy yenoo mbalit seen biir kër bale mu set ñu ñëw au lieu que dugg ci biir kàmb gi parce que danga ko naan sama jigéen duggal ci biir kàmb gi xam nga lu mu lay wax fii moom kàmb gi la kenn mënu ko feesal boo jàppee man nag képp kuy sotti mbalit rek man xam naa la te man ragalu ma si kenn lu ci waaye def lu ne naa dox sa tànk ba sa service mën a ko diw mi moo sotti lii muy lu leer nañ man kenn defalu si ñaari dërëm lu leer laa ni wax ba muy ko ma dëkk ñëpp parce que set bi moom ñëpp ko war a def ñëpp wax naa ko sëñ sax na ma ku fa sànni médd ñëwal si man ma boole ko sànni mari ba médd moom xanaa loo yëgut waaye bu ñu fa nekkee kenn du ko sànni ab koñ nag moom ab koñ moom ña fa nekk ñoo ko mën a defar. ñu dëkk fii ñëpp mbalit moo fi gis daanaka lu ci bari ñoo koy def te koo ci wax mu ne kàmb gi nangam ak nangam man nag daa cee bañu dara suñ ko defaree ma nekk fi suñ ma ko joxee ma yor ko suñ ma ko joxatul ku yor mbalit boo dikkee maanaam te nga xam ne maanaam danaa la wax li ma bëgg soo ko defee baax na soo ko defut du ma ci bañ dara ndax kàmb gi moom ñun ñëpp la fi nekkal sëñ bi lañ fi nekkal ndax lii jaaduwut kon nag ñun ñi dëkk ci koñ bi ñun ñëpp noo ko war a defar noo war a bokk waaye buñu ne salaan rek moo ko war a defar ku fiy jaar war ngaa defar te Amiñang mi moom li xam na li ma ko wax maa daan yor saak forseté ko wóor na sëñ Tuubaa lii lépp maa ko daan di dem naa ba mënatuma ko ma door koo bàyyi waaye ku fi yor mbalit ñoo ma ne la dugal ci biir mbalit mi fi nii boo ko bàyyi woon nii balaa maa ko daa si digg yoon doon ko sotti parce que sëñ Tuubaa Mbàkke te loolu ñaaw na dafa ñaaw trop nanu nit ñi dimbali yàlla dimbali yonante bi waaye nag lii ñuy wax ñoom man maa fi nekk ku fi sànni mbalit sotti mbalit bu ma la gisee bu ma la waxee ngay am looy wax barke Cheikh Mbacke naa la yóbbu service d'hygiène bu ndikkee lu la teg xamal ne yow yaa ko tegal sa bopp yow kenn tegloolu ko voilà. sant na maa jóbbi te it lii muy def wax dëgg yàlla neexut ndax ay mbooloo moo xam ne kii ñoo taxaw di yàq kenn di defar kooku neexut lii yàq la am ndax ay mag yi jëmm la. mairie bu Darou Mousty nag di soññaan ñëpp ñi nga xam ni ñoo dëkk biir Darou Mousty ci ñu jàppale ko ci liggéey bu am solo bii ndax defar ba pare nit ñi yàqaat mu benn njariñ te li muy liggéey lépp askanu Darou Mousty la koy liggéeyal askanu Darou Mousty la koy defal.